asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak benn ci rabiul awal mooy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla mi buurub jibril ak mikail tey buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugulum bàmmeel allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabi alqabr allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfil a'udhu bika min harri nnaari wa min adabi alqabr xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol colk ak jigéen ak jigéen juy sol colk ak góor xadis bi abu daawud nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anhu qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata almar'a wal mar'ata talbasu libsata arrajul rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett gee 20h04 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h49 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin